And ñu dem sama gaale ma présenter sama parents ah bon nga présenter ba say parents waaw ñu ngi def asa ba yene ci jamm na ñu ci jamm ba alhamdullilah alhamdullilah ay wa kër ga oui yoy tay baram bay lay fecc dama contane buy ñow ma kay li jigen ci kër ga wo xala ma dug ga li yeen mbokki fan mbokki guiné guiné waaw yeen mom ci mbokku pal ngeen de waaw nga doon sama baye doom yoy yeb daan parce que xam nga mbegge rek yoy ñu dagal kay dagal mais jappal ni mom lu jugge ci xol mom ci xol lu ci xam nga